xaalis bii nag dañ koo tibb nëbb ko bëgg bu réew mi yàqoo Ousmane mënta yor réew mi xamuñu luñ ko yore moo jomaay ñu del si nag jël xaalis boobee ñu nëbb delloo ko ci réew mi dof yi nga xam ne xamuñu nu mu demee ne xaalis bi dara dem na xaalis bi léegi nii xaalis bi kay ñi kay dañoo xamul nu yore réew mi. loolu moo tax Macky Sall dafa jël xaalis bi daal di koy partagé ko ay partenaire am ñu dencal ko xaalis bi xaalis baa ngi seen loxo yi nañ génne xaalis bi ñu liggéey réew mi. moomuñu xaalis bi waaw ne Sénégal gépp jóg àndandoo ne nañ génne xaalis bi. Cour des comptes ko wax Ousmane waxu ko. ak bi ci des. ah FMI waaw moo ko wax Ousmane waxu ko. kon kay ne Sénégal yëpp jóg xam ne Ousmane defut foot baa ngi ci Macky Sall la ko tax a dawee du Maroc dem Côte d'Ivoire li tubaab di on verra Côte d'Ivoire ngo Côte d'Ivoire moom undu du fa naanem ñeex def naa fa 22 ans diire fa 10 ans yu ma génn Côte d'Ivoire yëpp gon grand quartier ba gën a mag ci Abidjan foofu laa nekkoon foofu undu du fa naanem ñeex de xoli Sénégal yaa ngi commencé sedd de ba mu jógee Duba Maroc daw dem Abidjan na fa fekk Ivoirien yi xolub Ousmane du tàng de bu soobee rabbi suma waati Côte d'Ivoire moom fa lay waatee waaw loolu laa ko xamal man Macky Sall man mii li ma lay wax lépp yóbbantewuma la ko damaa jàkkaarloog yow ni nga def Ousmane Sonko dégg sa waxi gaa yi boo toogoon tey soo toogoon ci Sénégal def li nga war a def doo fi jógee. président Bassirou Diomaye wax na ne Macky Sall mu ngi def ay yëf te moom xam na ko. waaw lanti nee na Macky Sall mu ngi def ay mbir ci suuf. te moom loolu en tout cas daal man li ma xam man. sama science bopp xaalis bii nga xam ne réew mee ko moom ay milliards ne ci loxoy gaa yi mu fi wàcc moom mayu leen ko saraxu leen ko confier la pour mën a retourner récupérer réew mi. loolu dong la waaye gone yooyu nañ am fu lay ni Ibrahima Moussa Ba gone gi ba nu mu tudd. Amadou Ba ni mu def ba retiré kayit googu mu annulé ko ba mu set da koo annulé ba mu set. Amadou Ba Pastef gërëm naa la sant naa la waaw yow Amadou Ba way naa la gërëm naa la sant naa la alpulaar nga kontaan naa ci yow ñoom dañoo yaakaaroon ñu xamul leen point faible ngeen am xamul leen fu ngeen di wiiri ñoom loolu la ñu yaakaaroon mais bu tey doon démb Macky du ci dugg parce que gars yi dugal nañ ko ba pare te xale yi neexuñoo dugal parce que dañoo mentalité seen bopp dafa fees lépp def nañ ko lu ngeen tabax rek Pastef toj na ko Ousmane leen xalal ma teg ci tuuti way bi ayca Ousmane leen xalal. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.